pompe samay gët pompe ko ba munuma ubbi samay gët ndax lan bi téyewee Ousmane Sonko ne dañ koy kidnappé yóbbu ko donte Ousmane Sonko nee na leen dafay ñibbi damatul procès damatul xaw ma tribunal ndaxte kaaraange amul ñu bañ ne ko par la force da ngay dem xaw ma tribunal dañoo jël président Ousmane Sonko bu ko dugal ci oto bi man maa ko dem jëli foofu ñot dugal ko ci benn oto 4x4 ñu ñëw fekk ñu foofu ne day génn mën na leen du génn donc ma ceinturé ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko ñu xëcc ko ba sonn mënuñu ko génnee boobu la ñu jël pompe à gaz jiimal ma ko samay bët pompe ko et donc boobu douleur wu maanaam métti bi samay gët métti bi sama kanam bi yëpp ak sama bopp bi yëpp maa ngi mel nii ñoo xam ne dañoo jël lamset di dagg samay bët di dagg samay en fait teru bopp bi yëpp donc amu moon beneen pexe ci métti googu yëpp lu dul ceinture bi ma ceinture Ousmane Sonko ma bàyyi ko donc ci lañ ko jëlee donc boobu ak léegi nag ñu ne te def nañ loolu donte xotti nañ samay yére gis ngeen lii yëpp ci bi may jàpp président Ousmane Sonko la dañuy dem tribunal te ñëw fekkee juste su Sénégal li muy def dañuy ñëw tribunal ndaxte dañoo jàpp ne juste su Sénégal dañ koy manipuler dañ koy instrumentaliser pour faagaagal ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko mi nga xam ne ginnaaw yàlla ñun ñëpp xam nañ ne 5e président du Sénégal mu ngi tudd Ousmane Sonko ngir rek fexe ba Ousmane Sonko bañ a di nekk xaw ma candidat ñu ngi manipuler di instrumentaliser di foowee justice Sénégal ngir mu fexe ba Ousmane Sonko du nekk en fait candidat moo tax nag may wax Sénégal yëpp nañu jóg taxaw tem ngir li nga xam ne moom la ñu bëgg a def du fi amee tey du fi amee ëllëg kenn rek moo mënul nekk candidat ci réew mi mu ngi tudd président Macky Sall donc tout sauf le président Macky Sall. gis nañ ni coow li mu ngi jóg. université. yaa xëy di Ousmane Sonko bu waxee ne bëggatuma dem tribunal mais nañ ko bàyyi mu dellu ñëpp xam nañ ne yow buñ lay àtte même boo teewulee dañ lay àtte donc yow ñëw fekkee fi ñu lay àttee du forcé président Ousmane Sonko nee na dematul tribunal lan moo tax ñuy xot ci yéreem lan moo tax ñu koy ñoddi lan moo tax ñu koy toroxal d'accord ci digg Ndakaaru ndax rek bëggatuma dem tribunal président Macky Sall moo jël ay nervi ay ministre am ñoo jël ay nervi ñooñu ñoo fexe ba yoon ba le passé ñu toj vitre auto Ousmane Sonko mais Ousmane Sonko nag du tayle ba kanam mu ne leen du ma jaar fi ngeen may jaar loo te am na ci droit buñ ko waxee nag booy dem tribunal par la force fii ngay jaar mu ne kon bàyyi leen ma ñibbi xanaa lii nekkutul jugement rek xanaa lii nekkutul procès rek lii jaay doole la maanaam won Sénégalais yëpp ne Ousmane Sonko mii dinañ ko def lii dinañ ko def laa waaye ñun ñooy askan wi ginnaaw yàlla ñun ñooy décider Ousmane Sonko dina nekk candidat Macky Sall moo dul nekk candidat fii ci réew mi. tout sauf Macky Sall duñ fi nangu le projet tout sauf Sonko tout sauf Macky Sall moo fi am te moom lañ fiy def. Abdourahmane